Koupantoum ñàkk déggoo bi nga xam ni fës na ci diggante responsable politique yi fare ci nguur gi nekk na li nga xam ni tàmbali na indi ay jeexi jaaxa ci wàllum signature yi nga xam ne ñu ngi ko doon wut ci parrainage seen candidat Macky Sall. mu nekk benn situation boo xam ni ci gis-gisu première vice-présidente conseil départemental Awa Tine buñ ci jógul bu teel dina indi ay jeexi jaaxa ëllëg si biir. problème crypto personnel mooy le premier point ñoo ngi xëccoo le poste de mandataire wala le poste de coordinateur comme ni ma ko waxee suma discours léegi dama leen ne loolu amatul importance ndax du benn responsable moo soxla fi ñu toll nii benn responsable soxlawut président Macky Sall moo soxla bon on tourne autour de l'essentiel woote wuñu nag pour yëkkati benn responsable wala ñu daaneel benn responsable dañoo woote pour fédérer pour defar parti bi pour animer waat parti bi ndax yàgg na animation amul au sein de Benno Bokk Yaakaar te loolu yëpp day tax suñu militants yi tasaaroo day tax suñu militants yi filestré wu. bu yàggul dara am na benn ndajem waxtaan boo xam ni amaloon nañ ko ci Ndakaaru ci teewaayal ki nga xam ni moom mooy délégué régional bu parrainage fii ci Tambacounda waaye loolu nag dafa nekkul lu dul benn xeetu déggoo boo xam ni ab déggoo muusante la ku ci nekk yaakaar ni da ngay nax sa morom leneen lu ñu mën a jàpp mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy soxna yi ak waxambaane yi nga xam ni ñoo fare ci parti pouvoir ci néegéeni si ñu ngi yuuxu wallu ndaxte gisuñu seen bopp amul benn responsabilité boo xam ni jañ nañ dénk leen ko.